vraiment di am contentement ci taxawaay bi tey am Kër Cheikh fii ci Diourbel premier ministre Amadou Ba ñëwoon fii siyaare si xalif général des Baye Fall mu nekk vraiment satisfaction suñu ci ñun mais aussi mu nekk un grand plaisir pour nous les jeunes républicains commune ou de la région de Diourbel vraiment ñu ngi ciy rafetlu ñu ngi ciy kontaan bu baax ñun nag ñëwoon nañ tey teew en tant que républicain mais en tant que aussi Diourbellois mais en tant que aussi talibé sëriñ bi ñëwoon fi ci taxawaayu taxawal fi monsieur le ministre Dame Diop vraiment ñu ñëw fi ak talibé ñëw fi ak ay yar mais ñëw fi ak ay teggin aussi ndax ñun lu ñu am ku ne xam ne lu Dame Diop am sëriñ su baax si la mais lu Dame Diop am waa Kër Cheikh la rawatina waa Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bon vraiment ñu ci am contentement bu baax xanaa am lu tuuti rek lu ñu ci ñaawlu mooy élite politique bi jëloon affaire bi def ko arme de guerre ñëw di mobiliser di yuuxu di perturber sëriñ bi ba mu ci am peut-être lu ko naqari loolu rek lañ ciy ñaawlu vraiment moo ñu neexul ndax foog nañ ne ñun Diourbel buñ dee politique mooy nañ wàcc ci terrain bi mais duñu politique gu média nii aussi politique gu événement bàyyi ba événement ñëw ñu soog a ñëwee wàcc ci terrain bi avant bàyyi ba événement am ñu soog a wàcc ci terrain bi parce que on a constaté que depuis monsieur le ministre Dame Diop wàcc ci gouvernement yi ba tey sans monsieur le ministre Dame Diop benn élite politique ñamu ta wàcc ci terrain bi def benn activité politique seul monsieur le ministre Dame Diop moom mooy wàcc ci heure bu mu ñëwee ñu xam ne parti bi dekki na mais parti bi dund na pour bon lancer un fort message au président de la République muy ñu ngi lay xamal nous les jeunes républicains nous les Diourbellois Diourbel sans Dame Diop ça n'avance pas